asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziara di leen wax ne tey secret bi leen indil secret bu am solo la. ñu ngi ñëwaat si wàllu sëy ndaxte dañ naan lépp loo xamante ni ñu ngi koy faral di ko joxe lu bari rek dafa fekk ne mooy jafe-jafe yi nit ñi di dund te ñi may déglu ñu bari jafe-jafe boobu lañ am muy ay diggante moo xam nga bëgg nit ba koo takk wala nga bëgg sëy ak nit wala nga nekk ak nit di sëy ak moom sëy bi naqadi kon yooyu yëpp mu ngi ci. te kenn xamul nag lu ko waral yàlla rek moo xam ko ñu ngi ñaan si yàlla rataxal diggante yëpp def si jàmm def si tawféex ndaxte jàmm fu mu nekk rek tawféex dana fa nekk te itam développement dina fa am waaw. kon incha allahu rabbi li ngeen gis ni ma téye lii benn mbir la boo xam ne pour nag ñiy sëy la dëgg la nag mun ngaa bëgg nit bëgg koo takk te mu wër la nga jël ko utiliser ko waaye pour ñuy sëy la parce que am na ñoo xam ne dañuy yor jabar wala jëkkër di ragal tas am seen diggante maanaam nekk ak nit di ragal tas am seen diggante lii nag ku ko takk incha allahu rabbi sa jëkkër du la fase mukk sa jabar itam du fay mukk waaw sëy rek. léegi damay dugg si secret bi ma tax a jug tey xam nga Fatiha xam ngeen ko muy suratul Fatiha alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi diini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqima sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin amin Fatiha. secret boo xam ne la nag yomb na waaye mbir mu am solo la te itam man am na ñu ma ko doon tegtal ñu koy def sax te gis nañ si résultat kon képp ku am jafe-jafe ak ki ngay bëgganteel wala sa jëkkër ak sa jabar def ko da ngay bind Fatiha mais Fatiha bi da ngay ubbi mimi nekk si biir Fatiha bi yëpp ngay ubbi waaye ne mimi soo ko ubbee turu ki nga xam ne moom nga bëgg moom nga fay def yow sa tur du si dugg ki nga bëgg bindal turam si biir mimi Fatiha yi ba mu jeex tàkk. dégg nga su ko defee soo paree nga jël kayit googu noonu def ko saafara def ko si biir ndox mu nekk saafara su bindi effacé mun nga génne kayit bi dégg nga boo ko bindee ak feutre su bindi effacé mun nga génne kayit bi su ko defee nag ndox moom nag saafara su ngi 3 parfum yoo xam ne amul alcool maanaam ñetti parfum yooyu noonu parfum yi nga xam ne dañ koy jaay si cosmétique yi du am alcool moom ngay jël boole ko ak saafara si su ko defee nga di si raay soo yaram mais saa bu si raay nag da ngay yéene sa diggante ki nga bëgganteel ñaan si li nga bëgg yëpp. kon secret bu am solo la Fatiha suratul Fatiha yaakaar naa ne yomb na ki koy bind nag na loxo mi set na am ijaaba na mën a bind na bind bi jaar yoon ndax loolu tam ci la bokk. kon lii ngeen gis nii lii dama ciy bëgg a taxaw waxtaan si ak yéen ndaxte damay fiy joxe dara ñu bëri di ma woo nangam dama bëgg nga jox ma lii kanaar bi joxoon naa ko fi waaye dama mujj sax bàyyi ko bëggatuma ko liggéeyati ndaxte wóorut ñun ñi ñu ngi joxe ay secret mais dara leeru ñu ni kuñ koy defal jub na wala jubut dara leeru ne kuñ koy defal nekku di lor nit ki wala déet te loolu mën na dugal ëllëg nit safara te damay dimbalante ak yéen waaye dimbalante bi nag bëgguma si loru bëgguma si def ay bàkkaar loolu moo tax parfois su ma nit envoyé message wala mu woo ma jàpp ne damaa naq di deret fekk du loolu bëgguma nit kuy caaxaan bëgguma nit koo xam ne boo ma wooyee rek may nekk di ma wax ay wax yoo xamante ne nii man du ma si déggee dara lu du kii caaxaan moom la nar dégg nga kon lii surtout ñuy sëy moom duñ leen ko mën a bañal képp kuy sëy na bëgguma tas ak sama borom kër loolu dëgg la wala nga ne bëgguma sama soxna si ma séparé ak moom ëllëg dama bëgg ñun ñaar ñu dem ba nga xamante ne ni kenn day jiitu moroomam ñu suul ko kon loolu lislaam sax daga na la tas waaye da ko sib kon lii dafa nekk mbir moo xam ne boo ko takkee incha allahu rabbi parce que turu ki nga xamante ne ni moom ngay seelu si moom lañ koy liggéey wala koo xamante ni da ngaa bëgg sëy ak moom kon boo ko takkee kooku da ngeen sëy wala bu ngeen nekkee si biir néegu sëy bi itam tas du fa am da ngeen di sëy ba ilaa yawmi diin incha allah dégg nga kon lii nekk na lu baax lu am solo loo xamante ni yaakaar naa ne dara nekku si ndaxte nit tey mu takki lii di nekk ak borom këram jafe-jafe dootu am problème dootu am déggoo dina am nga xamante ni nii séparation dootu am di seen diggante tas moom mukk kooku moom du la mas sa wax ne la may naa la sa baat wala ngeen amee jafe-jafe ba ki nekk dem yoonam déedéet sëy rek sëy bu neex incha allahu rabbi kon nag chaque jour lu ñu gën di dem di gën di jot ay mbir loo xamante ni day jóge si ay borom xam-xam di tabb suñu loxo yàlla nag mooy mottali ñu ngi ñaan yàlla lépp lu ñu fi defal doomu aadama rek mu sotti kon képp ko soxla te mu dëgg nag laa wax nga nekk di sëy sa jabar wala sa jëkkër wala mu leer na kii sëy rek moo tax ma bëgg a dugg si moom ngeen contacté ma sama numéro whatsapp wala appel bu ngeen ma jotul ngeen bàyyi ma whatsapp ñu seet naka lañ ciy def incha allah kon ñu ngi yem fii asalaamaaleykum wa rahmatullah